asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk Sénégal ñu ñëwaat ci seen waxtaan Sénégal moo ma yóbbante donc waxtaanu tey bi nag ñuy ñaan yàlla sénégalais bu nekk rek képp ku ci jot na nga ko déglu rek ngir yàlla na nga ko déglu rek te yàlla tax boo ko mënee partager aussi nga partager ko ndax Sénégal fi mu toll nii laaj na lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek ak fu mu mën a jóge ci loo xam ne day indiwaat xel yi day defaraat jikko yi képp ku ci jot rek na nga ko partager ak koo ko mën a bokkal. donc tey seen rubrique gu Sénégal moo ma yóbbante tey lu mu leen indil mooy dafay def benn rappel rek néga ni si daaw bu fekkee mat na at sax ci la yam Sénégal ñëpp a ngi tiitoon ñëpp a ngi jàq ku nekk a ngi uti ñaan foo mën a dem ku nekk a ngi génne sarax boo am ku nekk lépp loo xalaat ne lu war a mun a saafara musiba la rek lu mun a dog diggante musiba boobu ñu doon wax ci Sénégal rek ak sénégalais yi rek yow def nga ko ma leen di xamal ne musiba boobu ñaan yi ñu doon ñaan ak sarax yi ñu doon saraxe ak wax yu rëy yiñ ci mën a wax yépp doxuñoo diggante musiba boobu ak Sénégal dara ndax Sénégal musiba boobu dëgg moo ñu dal musiba bi ñu dal dëgg mooy loolu te dara waralu ko rek lu dul wax yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci Sénégal ak jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci Sénégal léegi nit ñi dafa mel ni amatuñ kersa amatuñ lu ñuy rus amatuñ lu ñuy jomb xamatuñ lu ñu war a wone ak lu ñu war a nëbb xamatuñ lu ñu war a waxtaanee ci biir néeg waaye xamatuñ tamit lu ñu war a waxtaanee ca pénc ba waaye xamatuñ loo xam ne tamit bañ ko war a nëppal mu bañ a jub kaw ndax buñ ko yëkkatee ca kaw amaana bu ko ñeneen gisee def ko te du lu baax ndax nag nit du def lum xamut nit yàlla moo ko bind ci roy fi mu toll nii nag yàlla nattoo nañu ay télé ay rajo ak yeneen xeet yu mel noonu nga xam ne lu ne la ñuy siiwal lu ne la ñuy wone lu ne la ñuy wax ba ñi nga xam ne tey kenn warul leen woon dégg dañ leen waroon tëj mettre leen en quarantaine tëj seeni wax lépp loo xam ne ñu ngi koy def di ci yëngatu rek ñu nëbb ko boo kenn bu mu ko gis fay leen mais tey dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo leen di siiwal ñooy siiwal seeni wax ñooy siiwal seen jëf yu bon seen jëf yu ñaaw ñooñu tamit dafa jot ñu wax ak ñoom muy sunu mbokk journalistes yi sunu mbokk animateurs yi vraiment yéen a ngi ci liggéey boo xam ne liggéey bu sensible la liggéey boo xam ne bu ëllëgee di ngeen rendre compte suñu borom parce que tamit nekkul image bu nekk la ñuy wane nekkul wax bu ne la ñuy teg ci rajo mais nag gis nañ ne yéen loolu da ngeen ci sawar lool nit ku nekk nag ca li ngay liggéey rek ci nga mën a jaamu yàlla kon xoolaat leen li ngeen di nettali xoolaat leen image yi ngeen di wane xoolaat leen li ngeen di wax ndax nag journaliste buñ ko doon wax da doon permettre nit ñi ñu fagaru da doon permettre nit ñi ñu xam lan moo xew ci lu baax ak fan la ñuy teg seen tànk ak fan la seen réew toll ak fan la jamono toll mais léegi rôle lu journaliste nekkatul loolu. beneen yoon aussi waxtaan boo xam ne dafa mel ni léegi dafa banal muy waxtaanu góor jigéen Sénégal léegi góor jigéen dañ koy waxtaanee comme kuy waxtaanee ña demoon ca gàmmu ga wala ña demoon ca ziyaare ba te jamono ñun wax yooyu buñ ko déggoon sax dañuy tiit fu mu jaar sax duñ fa jaar boo waxee waxam sax da ngay tuub wax astafirullah bu jaree nga dem gallax ndeku ji sax nga dem gallax ndeku mu nekkoon un sujet tabou boo xamante ne vraiment mag ñi yaroon nañ ñu ci defar ñu ci ba nga xam ne loolu ñun buñ ko déggee sax dañuy tiit buñ la waxoon ne diw lii la sax koñ bu mu dëkk sax kenn dootu fa jaar am na ñoo xam ne da leen di jaral sax ñu toxu mais tey
Sénégal loolu dafa mel ni c'est banal moom la ñuy waxtaanee fu nekk ci rajo yi ci télé yi kon ku yaakaar ne Sénégal musiba daluñu musiba dal nañu musiba dëgg-dëgg dal nañu. beneen fait muy ñi nga xam ne ñu ngi leen di gis ñuy askanu ci ay tarixa ci yoonu tasawuf di wane ay melokaan yoo xamante ne ñii ñu leen di gis ñu fecc ñii ñu leen di gis ñuy wax ay lu leen neex ñii ñu leen di gis ñuy def lu leen neex di ko askanelee ci Serigne Touba wala Baye Niass wala El Hadji Malick wala keneen nañu xam ne ñooñu dañoo denc lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko. ñooñu sàmmoo nañ seen diggante ak seen borom sàmmoo nañ seen diggante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàmmoo nañ ak seen diggante ak jullit ñi sàmmoo nañ seen diggante ak jaamu yàlla yi maanaam seen dund yépp lépp lu leen war seen diggante ak seen borom def nañ ko ba mat sëkk te lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko kenn mësu leen cee gis. tey nag bu fekkee ne ñun dañuy askanawu ci ñooñu ne ñun ñooy suñuy sëriñ ñooy seen taalibe ba léegi nag képp ku ba léegi nit ñi dañuy jaar ci ñun pour mën leen sànni xeer ñoom duñ leen sànni xeer waaye ñun la ñuy sànni xeer waaye bu ñu leen sànnee xeer foog ñu jamaale leen ndax nag mànga du meññ xaal te taalibe mooy tegtale sëriñ. bu fekkee ne nag dañuy mbubboo wala ñuy def loo xamante ne day tax ñu jam suñu sëriñ wala ñu jam yoon bi nga xam ne moom lañ nekk nañ xam ne ñun ñoo jàppee suñu bopp ay taalibe waaye ñun duñ ay taalibe ñun nag sunu sëriñ daf ne képp koo xamante ne jëloo sa tànk teg ko ci sharia ak sunna ak xaqiqa nee na yow yaa ne yaa ma topp waaye man ànduma ak yow kooku moom li mu wax leer na. nee na yonent la topp bu yonent doxee mu dox waaye bu yonent taxawee kenn mënul fexe ba mu seq benn jéego. nee na sharia la topp ak sunna bu weesoo lu dul sharia ak sunna du jëf leneen ndax boo génnee sharia ak sunna leneen loo def bakkan la. kon moom li mu wax leer na nañ. ñi nga xam ne aussi ñoom lañ fi bàyyi dama yaakaar ne peut-être li ñu waroon def ñu ngi def waaye dafa manqué wala jamono moo leen dépassé. may rappelé wu tuuti rek maam Abdou nu mu doon def maam Abdou mu ngi woon ci rajo yi mu ngi woon ci télé yi ngir lan ngir dimbale jullit ñi ngir dimbale jaamu yàlla yi ngir defar jikko yi ngir dimbale sax boroom xam-xam yi. loolu mu doon def mu royee ko ci ay baayam royee ko ci ay magam. jamono ji nag ñu ngi sant yàlla ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci waaye ñooñu rek doy. képp koo xam ne tey yor nga mbooloo di askanawu ci diine di askanawu ci tarixa bu mu mën a doon war nga jóg rëj-rëjloo ci réseaux sociaux yi rëj-rëjloo ci télévision yi rëj-rëjloo ci rajo yi. bu ñu mënee sax gàmmu yi ak ziyaare yi ak cant yi ñu delloo ci taalibe yi tiital leen xupp leen